bis bi jot so ni ñu ëppantee noonu ñu ëppantee fii ñu toll di def ci àdduna ak yi àdduna weer kon loolu mooy axiru zaman mu dellu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza waxtu wi ma suñ borom ñu ci jaam ñi ak ba ba saa di taxaw nii lañ jëmante baaraam bii ni mu fite baaraam bii noonu la sama dikk ci jamono ci li àdduna weesu ak li ñu jëm àdduna dal di war a jeex tukki noonu la ñuy sutantee nii jamono yi dikk ak jamono yi taxawu taa ñu ngi sutantee du ñaari baaraam yi mu joxe tegtal yu bari jamono boo xam ne nit ñi dañuy bari lu leen occupé lool kenn du am jàmm kenn du am jot foo toll yaa ngi ci dem ak dikk yaa ngi ci xalaat yaa ngi ci war a dem béréb tàngam yaa ngi ci jëf tàngam mbir yi jaxasoo yu sosu yi nga xam ne nit ñi miinuñu ko woon démb ak bër ci démb fees dell jamono xalaat yi kenn mësu la am nit mësu koo waxtaane mësu la dugg ci xel fees boppi nit ñi ñëpp di ko dégg di ci teg seen bët di ko jàng di ko dégg fu nekk di dajeek moom fu ñu toll jublu gi nit ñi jublu ci dajale adduna muy dajale alal wan gannaaw bi ñu wan gannaaw seen ëllëg wan gannaaw bi ñu wan gannaaw xale yu ndaw yi soog a jóg di war a dugg ci jamono boo xam ne jamono bu tiis la bu ñu war a fàggul ndax ëllëg ñu amul mucc yoon wi yàlla xot ci woon wan ko jàmm ñu war cee jaar ba mucc ñëpp wan ko gannaaw ñëpp wàcc yoon wi yàqute daj kapp suuf si ñuy yàq wër adduna bépp ba fàkk ko fii daj ci jamono bu lëndëm boo xam ne lépp luy yàq dafa sawar lépp luy defar tàyyeel liy woote jëm ci ilhaat muy wedd yàlla fees dell jamono bi fees dell boppi nit ñi nekk ci mbedd mi nekk ci biir kër yi nekk ci lal yi seytaane toll fu mu gën a farloo fu mu gën a amee kàttan fu mu gën a bare njaboot du nelaw du yendal du fanaanal dëkk ci yàq rek ñu tuddee jamono jooju ñun ñi xamul te sàggal te bëgg àdduna ñu tuddee ko jamonoy leer jamonoy électricité jamonoy électronique jamonoy avancé jamonoy civilisation jamonoy jiitu jamonoy développement ñu tuddee ko jamono turu baax la ñu tuddee ko di nax turu bopp te seetu lu li xew doomu aadama góorgóorlu ba nag jaww ji di seeti weer wi dem ci bidéew yi ko gën a kawe di dellu si yaxal ab neefam di wët nekk jur fu ne mu sañ faa dem njaxas li metti ci adduna bu lëndëm boo xam ne dafa mel ne biir géej du si jëlaañoo ni ko suñu borom misaali aw ka zuluumaatin fii bahrin lujjiyyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahaabun zuluumaatun ba'duhaa fawqa ba'din izaa axraja yadahu lam yakad yaraahaa ku nekk ci biir ñëwoon ba ci biir géej duut féete la kaw woowa duut weneen féete ko kaw woowa duut niir wu ñuul kukk féete ko kaw woowa niir wu ñuul kukk féete ko kaw mu nekk ci biir guddi booleeg lëndëmi duut yi lëndëmi guddi gi lëndëmi géej gi lëndëmi niir yi bu yëkkatee loxoom du ko gis ñu toll ci jamono bu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqbalat fitnatun ka qita'i leylil muslimi laa takaadu ta'rifu al-muhqa min al-mu'ti yaghdu fiihi al-mar'u mu'minan wa yumsi kaafiran wa yumsi fiihi mu'minan wa yusbihu kaafiran wal iyaadu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay fitna yu dajaloo yu bari yu lëndëm tëru yu ñuul kukk jublu si ne ci àdduna mel ne daggi ci guddi yooyu dajaloo doo xam ne ci nekk ci dëgg ak ci ne ci fen doo xam ne ci jub ak ci dëng doo xam ne ci jaar ci yoon wi ak ci jaarul nga xam ne doomu aadama dana xëy dib jullit nga ma mat mu gont di yéefar bu mat tëkk dana gont dib jullit balaa bi teg mu nekk yéefar ngir jaxasoo adduna gu mu jaxasoo ak yàq du metti gi dajale gi mu dajale adduna doomu aadama nag kattanuk nature bi yëpp ñoo ko waxee woon tànk def ko ci disposition di ko liggéeyaloo doomu aadama di taxawaalu ci biir goxi asamaan yi
taxañ gox yi fa gën a sori ci cant ak fu gën a sori jëme ci sow fa gën a sori ci sow mel ne benn la luñ wax fee ca fa gën a sori ci cant sa nekk ci fa gën a sori ci sow di ko dégg di ko gis di wax ak moom na mu ko neexee doomu aadama fexe ba ci farloom googu ak xam-xamu adduna boo ko yàlla jox mu supprimer distance ci dégg ci gis ci wax doomu aadama fexe ba mën a ubbi bopp nit seet yuur gi la nga ca xam ne neexu ko mu dindi ko teg fee nit ko mel na ko neex ak lu xam-xamam bari bari lu mën bari bari mu mën koy sant la ko neex mu di ko def te du ko sañ a bañ fexe ba luy dund nekk fu gën a sori ci tànku leneen luy dund nekk fu fa gën a sori ci sowu lii di góor lii di jigéen mu fexe ba ñu jur doom te duñ gisee duñ jéggante doomu aadama ci pexeem am lu mën a far adduna ci biir bi gën a gàtt ci pexeem taxañ géej gi taxañ jéeri ji taxañ jaww ji not safara ba moom ko not électricité not électronique ak magnétique lépp kàttan bu yàlla sàkk wàcce ko ci kaw suuf notal ko doomu aadama ngir mu jaamoo ko yàlla ngir mu xame ko boromam ngir mu wóolu kàttanu yàlla mu dugg xolam mu ragal yàlla mucc ëllëg doomu aadama détourné ko def ko ci njariñal boppam boole ko égoïsme ak li ñuy wax égocentrisme du jéggi dayo doomu aadama not gi mu not nature bi not lépp lu yàlla bind lu dul malaayika ak jinne ba jinne sax doomu aadama not na ko waral ni teewul kat ci mu waroon a not notu ko ba di ko jaarale ci ko sopp doomu aadama di reyante ci kaw suuf ngir li ñuy wax tiset rek anaan yi la ko arab di wax tubaab ngay goyi siis intérêt rek ak passion di ko tax a jëf jiital ko nga xam ne ci ñu toll ci xam-xam ñu leen yàlla xamal ci ñu toll ci man-man mun na kii may day naaw doomu aadama bu ko jëmale woon ci li ko yàlla sant daañu far ràgg yi ci kaw suuf kenn dootu tawat daañu far dëng gi ñëpp jub daañu far tooñ kenn dootu tooñ daañu fexe ba dootuñu aajowoo police dootuñu aajowoo gendarmerie dootuñu aajowoo tribunal dootuñu aajowoo kaso doomu aadama di gën a góorgóorlu rek ci lu ko jëriñ njëriñ lu teew di gën a wan gannaaw yàlla rek di gën a wan gannaaw àllaaxira saa di ko gën a jege safara di ko gën a jege àjjana di ko gën a sori yàlla di ko gën a sori jàmm di ko gën a sori ëllëg rek mu jëriñoo kon xéewali yàlla yëpp ci kaw bànnee xam doomu aadama dal indi fànn yu bari indi façon yi jëfin yu bari ci foof ak bànneex indi façon foofu nekk xelam xalaat koo génne ko façon wu noos wu nekk façon wu bànneex wu nekk ci jubadi ci bu nekk tàbbi ci nëpp nga seytaane jommal tubaab yi jommal nit ci loolu yi ay yóbbu ko tradition yoon ci kaw suuf aada yi mentalité yi xel yi bëgg-bëgg yi yëpp walbatiku diglu fu kenn xamul xel yi ñuy soppiku ba seeni bu soppiku lu baax tafatu leen ndoxum ñuul lu bon taf leen neex leen jaral leen lu nekk ñu fàtte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluuna bis ba nga xamee ne seeni làmmiñ dana seede waral leen ak seeni loxo ak seeni tànk liñ daan def lépp seen làmmiñ seeni loxo seeni tànk ak cër bu nekk ci ñoom dana ko nettali yawmal xiyaam seede ko ci kanamu yàlla nga xam ne sooy def lu bon karaw bu nekk ci sa yaram bépp perte bu nekk ci sa yaram sa yàqu yaram bi sa yàq mu ngi lay rëbb di la seedeel ci kanamu yàlla ëllëg te doo ci mën a weddi dara doo ko jéem sax nga fàtte dee ba faw ba mel ne doo dee te bis bu dee nga gis ko fàtte ëllëg ba faw
nga ñëw xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim rek ci tego ci kaw bàkkaaram yu bari ci kaw fàtteem yàlla suñu borom dal di cacheté xolam mu mel ne yaj boobu tax boobu ñu bëttul ak waar lu di ca dugg mu gën a wawu baj mën too ci sotti ndox ba mu dugg ci ndax amul bunt buñ seetee kaw foofu xeeti nit ñëpp nation yëpp jullit ku dul jullit nit ku ñuul nit ku weex ngay naar ngay leneen ngay tubaab ñu seet ne fépp ci dëgg bu ñu ko seetee ngëm ci boppam la ñu fab sànni fële donte ñu ngi ci lislaam di nekk yëngu-yëngu yi di sëgg ak siggi di jàpp dugg ci jàkk yëpp ñu gis ne ngëm ji moom bu doon fukk juróom-ñeent yëpp dindi dañ ko sànni desee tuñ ci dugul benn te benn boobu itam tàmbali na di wàññiku fa mu jëm mooy jeex rek ñu waxoon ne bu saa di taxaw du fekk ci kaw suuf kenn ku gëm yàlla nit ñi duñu dem ba mu ne dootuñu jullit wala diine sàngam bàyyi nañ waaye dañuy dem ba ngëm gi ci boppam mooy dañ nga nekk fay sa dëkk si bi te boo ñaanee yàlla du la may boo ko woowee du la wuyu ndax nekkatul ci sa xol doomu aadama fàtte lu doon teraanga gi ñu war a teral nit teraanga gi mu war a teral boppam fàtte tegu ci ay cëram yëpp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen ñu dem ba am droit de cité am droit yu ñëpp am taxal am seeni syndicat seeni association seeni bureau di daje seeni waxtu yi daje di laaj seeni xàq ñu ko ñeneen ñi def te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi si dund yi ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la ndax ku nekk yaa moom sa bopp liberté la ñu wax kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku jox seytaane boppam nekk ci matérialisme bu tëx topp bànnee xam rek kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ki jëm fenn du foo yaakaar njëriñ lu teew dërëm boo def ci sa poos wala toog wala bànneex wala dara yu di yëkkati ko rek la taxaw jóg xooli nit ñi teqali ko ba mbokk amatul ku ci nekk rek intérêt ngay seet waajur dootu yërëm doom dootu wormaal waajur bu amul loi bu ko fotte defal nii dara ci xolam dootu ko tiital wala mu yee ko ci li war di ko sant mu di ci xalaat ëllëg xam ne dana daje borom te dana layoo ay waajuram layoo ki xaritam layoo ki dëkkandoom doomu aadama kon na mu war a def ci jamono bu mel nii war a gànnaayu am formation boo xam ne mooy tax lu mu mën a dajeel ci jamono bi rek ci cër ba nekkal boromam rek di ko texi ëllëg lu jafe ngoog kon doomu aadama war na fàggul loolu tàggat boppam waajal boppam ba mel na nga xam ne ci lay mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono mooy li xale ñi di laaj loolu li ci jiitu ragal yàlla jiit lépp ndax dara du dara ci adduna lu dul ragal yàlla lépp lu ragal yàlla àndul lépp loo xam ne yàlla taxul nga def koo amul njëriñ te dana la lor ëllëg te danga ko réccu xam ngeen ni nit bu tëddeel ci law deem ba tàmbali sukkuraatam li mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib loola lay gën a ragal loola lay gën a bañ ndax loolaa doxoon digganteem ak boroomam kon ragal yàlla bu fees benn xol ba tax lay def di la tax a bàyyi di la tax a jóg di la tax a toog di la jooyloo di la tax a ñàkk sa alal di la tax a tànk sa jamono ci loolu di la tax a xuloo di la tax a mer ragal yàlla googu dong moo àgg ci darajay seddal nit ci ëllëg safara ak mbugalum bàmmeel ak mettik ci kuraat gannaaw ragal yàlla xam lu nit lu mu nekk war na koo xam te xam lu du wees mukk minal mahdi ila lahdi la ñu wax
di ko tàmbalee ci berko biñ la tëral ba nga juddoo ba keroog ñu leen tëral ci jaat wuta xam du weesu mukk ndax nit lu mu dugg te xamu ko mën na caa génn ak neew te xam yomb na rajo yaa ngi xam leen télévision yaa ngi xam leen nit ñi mën a xam leen ñu fees dell jamono bi kenn képp ku bëgg a xam sa diine mën nga koo xam bu la jaralee dara bu la ko jaralul nag te wuti dërëm jaral la fàddu ba am ñetti weer ci àll wala at waaye sa diine jaralu la ñàkk ñaari fan nga fàddu ko sa kër wala ñetti fan wala nga ñàkk dara ci sa alal na la wóor ne sa ngëm googu kat àggul ci daraja ji ngëm di segale nit mbugalum bàmmeel wala safara yawmal qiyaam boo xam loolu ba xam sa diine nga ragal yàlla ragal nga ca war faral na muy waxtaane ragal yàlla ne leen taqwallahi mooy iman al iman ak al amalu saalihu ñoo ànd al amalu saalihu mooy lan mooy jëf ji sa ëllëg mbugalum àllaxira meneen ngëm mu ngi mel ne garab booy jëmbat mu aajo woo suuxat nga di ko arrosé bis bu nekk bu maree mar wa lor ko buñ ko suuxatati ba mu yàgg mu dee noonu la ngëm mel ngëm da nga koy dundal xol dafa laaj ko suuxat gi mooy lan na ngay wéet di xalaat sa ëllëg na ngay xalaat kiraayu bàmmeel na ngay xalaat jéggi siraat na ngay xalaat bis bu ñu dajee ci bis penc ba ak yàggaayu bis penc ba na ngay xalaat yàgg fi nga yàgg ci bàmmeel laaj ko malaayika yi na ngay xalaat yooyu yëpp di xalaat xaq yi nga ameel say moroomi jaam di xalaat li nga sàggan ci àdduna ba sa dund paase te ëllëg daañu la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànq sa ndaw gi ci lan nga ko ràppal alal ji dugg sa loxo fistin bu ci ne na mu duggee sa loxo ndax lu leew la wala lu léwul na nga ko sànq na nga def ba mu tàggoo yow ci loo ko dugal ndax lu dagan na wala lu xaraam daañu dafa laaj ëllëg waxtiyaaru suxbati wal mujaalasa gannaaw loolu nga tànn ñi ngay jaxasool tànn ñi ngay lëkkool tànn ñi ngay waxtaanal ndax li ma waxoon ne xol kat mu mel ne garab bu ñuy suuxat li koy suuxat ma tudd ci wéet di xalaat yooyu di xalaat sa borom jaamu yàlla julli boo teewlu sa borom gën jàmm ci teewlu koor boo def ngir yàlla ndimbali góor dimbal jullit ngir jëm yàlla lor yoo mën a tegal nit nga def ko ngir jëm yàlla rek li ngay def nga sellal ko xam ne yàgg sa borom rek nga teewlu yooyu mooy li suuxat ngëm di ko màggal xam ngeen ni ngëm dana dem ba àgg ci dëgëraay foo xam ne nit ki day mel ne dafa jàkkaarloog boroomam day mel ne yomal fi am taxaw na ba tax muy jànnoog li fay xew lépp mu mel ne lu mu teg ay bëtam muy quwwatul iman moom li ñu tuddee yaqin nag maarifa nekk ci gannaawam ñu misaale ko ni mu la leere ne mosuloo dem Màkka waaye mu leer na ne Màkka am na ndax ak mu ne ngay gis ñi tey dem di ñëw ñi ajeeg ñi umra buñ di ko nekk mu wóor la ne mbooloo mi lépp mënuñoo ànd ci ay nax mu wóor la ne kon Màkka am na waaye nag teguloo ko sa bët xamuloo Màkka na mel xamuloo fa dara kooku mooy yaqin waaye mën nga koo waat yaqin ngoog maarifa nag mooy nga dem ba àgg fa def sa aj def sa umra xam suqayaat ruqaar ya la fa nekk lépp noonu lañ ciy wutee kon daraja yi ngëm noonu la wutantee xam ngeen ne yomal xiyam lëndëm gu tëx gu mel ne ma misaaloon léegi moom la jaam yi di jëmee ca bésub song ba ca fa ñuy daje waaye kenn ku si nekk sa leeru ngëm rek ngay moo lay leeral yoon wi ngay jaar yoon wi rab yeeg pousse yeeg lancet yeeg dagg bi ak xaaxam bi ak xali safara yi ko feet del doo gis foo teg sa tànk loolu ngëm rek lay ñiital ñi seen ngëm mel ne sondeel buy tàkk ñii mel ne xalu safara waxam da nga koy wëndeel ngir muy leeral tuuti ñii seen ngëm mel ne weeru laylatul badar ba ci ñii mel ne jant bu fenk kon bu demee ci jamono ba gis yenn mandarga bokk ci mandarga yi xew-xew yu bari yu ñuy dégg ci jamono bi di ko gis muy xew-xew yu mutul am yu ñu mutul woon a xam muy yu arrivé yu firmaane dee bu bari yu teg ci suñu bët dee bu bari façon yu dee wu nekk yu yéeme yu nekk mais ci itam adduna lu fi nekkoon rek wëlbatiku nag mel na ne bopp bi moo féete suuf tànk yi jëm kaw ay kawaar maanaam ay catastrophe yu daj suuf si bu dee tey fii bu ëllëgee feneen la doomu aadama yi dara waaru leen du tax ñu dellu seen borom du tax ñu tiit du tax ñu xalaat ci
jur di jigéen di jur boor démocratie ko indi ci àdduna mënu la ñàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko boo juree sa doom mu jàng yow jànguloo mu jaar ay bërëb ba war a am tal sàngam ndomba tànk sàngam mu am ko daf lay yilif ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waxam du dañ jant bi fente sow gannaaw exposé la rek yooyu yëpp lu ma ko fi expliqué bu fekkente ne jamono bu may na ko bu ñu jeexalee bu amee ay questions yi ñu laaj jëm ko développé naka noonu génnug yaa jooja ak maa jooja ak fitna ji nga xam ne day jóge sowu jëm penku fankale adduna bépp yëpp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko woon yi alquran wax na ko fitna yooyu tàmbalee ci li ñu tuddee colonisation al istimar mu indil na jàngoro yu bari yoo xam ne dañ ko war a seet xam ko watandikoo ko suñu bopp ndax suñu diine nu ko teg moo nu ko sant ñu waroon a tàmbalee ci décolonisation te defuñu ko moo di dëkk bu nekk gox yi ci nekk yépp la fa nekk ci ay borom xam-xam yu tëral ay programme quartier bu nekk bit sàngam jiw sàng ba fu war a dem yéen nit ñi ba ci ñett ak kaso ga nga xam ne dañoo ràgg xol loo xam ne moo leen tax a def loo xam ne jaaduwul te ñooñu dañuy yàq société bi ay borom xam-xam daf ko war a dem di leen waar di leen yee di ubbi seen xel doomu aadama li ñu war a defar na ndax lu am fayda la yàlla akub yonentam ak alquran bi bañ joxee doomu aadama xaq jox ko worma teg ko fa mu war a tegu booba doomu aadama amagul xalaat ba di ko jox ay xaq wala lañ ko war a wax wala dara loolu yëpp lislaam ci biir tax bu demee ba ci kanam daan gis ne lépp lu doomu aadama yaakaar ne mën na koo jëriñ fii ci adduna mu ngi ci biir lislaam nag dafa indi loolu ngir doomu aadama bi mën a jaamu yàlla ngir am ëllëg waaye defu ko muy bit bi nga xam ne ci la ñu war a yem da nga ko am rek jëriñoo ko ci adduna yem ci nga gis ne wàll nañ ñu jàngoro yoo xam ne da nga gis nit ñoo xam ne seen xel dafa manqué ba ko xel doon fukk ñaar lañ fa am ñuy jëfi dox ñuy say ci turu civilisation ci turu évolution ndox bi ak jàngoro yi ñu bind ko ci téere yi ñu di ko jàng di ko génne ci cinéma yi ñu ko seetaan di ko def ay image ci ay téere ñu di ko ubbi di ko xool di ko wane ci télévision jullit bi kon war a settantal xolam xelam dellu si ci boromam seet lu ko war liberté nag du benn évolution du benn avancement liberté moo am solo liberté nag dafa am ay limite dañ ko war a am xàmmee ko xam li la liberté may ak lim la mayul nga xàmmee ko liberté tekkiwul rébellion tekkiwul li arab di wax tamarrud féttéerlu ci kaw àtte yi di def la neex loolu du liberté nit fekk mu ngi ci suuf di dund war na am royukaay bu amul royukaay rek seytaane yi doon royukaay wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa in lam yakun qarin fa bisa qarin dagam bu ñu demee France ci 17e siècle rek ñu gis benn bindkatu théâtre ñu naan Molière mu dina ñaax bi bu ñu ñéemee nit ba naw ko lu mu def rek ñu naw loola duñ seet la baax ak la bon du mu naan quand si une personne on prétend se régler c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et d'extraire comme elle nit ki laay def sama royukaay dama koy roy ci lépp bay saqate ni muy saqate di taflee ni muy taflee di ñandoo dama dëkk ndox bu mat sëkk nit am na royukaay yu bari waxuma la dara waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñi ci jóge rek ñu ñu bindee woon ñu ñu jàngale woon adduna jàngale ñu ko àllaaxira jàngale ñu ko diine
dara du ñu jaaxal ci adduna te dara du ñu fëkk boo gisee léegi lu science bi gën a développé détective yi dañu gën a fort ba mën a détecté dem nit ku sa woo xam ne dafa nekk ci mbalka moo xam ne fukki junni liitari ndox a ca nekk bés yi gën a bari tribunal kaso yi gën a fees dara mi di gën a développé fu nekk ba ci réew yi gën a avancé ñoo xam ne kon yar bi jëriñatul dara lu ko waral lan la mag ñi seenu yar wuute woon ak yaru léegi ñoom day exemple la ñu woon seenu dund ni ñuy dund rek doy na yar nit ba xamal ko lépp lu mu war a am melal ko na mu war a mel waxuma laa li ñuy wax ak li ñu lay jàngal lépp lu ñu la wax da ngay gis ñu melawoo ko ba mat sëkk seen wax du weddi mukk seen jëf du weddi seen wax la ne ci seen biir mooy li seen bitti ci seen bitti mooy li ci seen biir seenu dund lépp ay leçon la ci ko bëgg a jubal lu nag buñ dellu siwaatee seet suñu jamono ñu seet li ne ci suñu kanam di ay musiba yu war a wattandiku ñu feet dell suñuy bët teet dell suñuy nopp fu ñu jaar dajeeg moom ñu toll si jamono boo xam ne xam ngeen ne waa sowu yi muy li ñu ñuy wax ay européen ci jamono bi ñuy wax moyen âge ak xurunul wusfa dañoo umpale woon penku orient ba mu doy waar mais ne jamono bi ñu ko gënee umpale ñu ngi doon bind ñu umpale l'islam umpale jullit ñi umpale lépp te teewul ñuy bind li ñu daan bind ci jamono yooyu ñoom seeni sët bu ñu ko gisee léegi dañuy rus mer dootuñu dañuy rus sax ku ko waxat ndax ak bind ak mbirum ndox rek ñu gis ne turu Muhammad ci boppam xamuñu ko woon Maawun lañ ko daan tuddee pour ñenn ñi Maawun bi benn statue boo xam ne wurus la woon ñu teg ko ci kaw ñay woo xam ne ñay wurus la mu ñu tëgg ba mu rafet yóbbu ko ci benn temple benn jaamukaayu yenn ci diine yi mu nekk ci teen ko pour ñenn ñi ñu ne benn chrétien la woon boo xam ne te xam-xam waxtu nga xam ne ñu ngi wax li jëm ci lislaam seen xol bi day jóg ngir eel ak neex ak mbañeel ñu bind la leen neex lu ko waral benn islamophobie boo xam ne moo dominé woon seen i xol ci jamono yooyu ragal l'islam ragal boo xam ne Abdourahmane bi jiite woon xare jullit ñi bi ñu duggee Europe ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajalee waa Europe ñëpp daje no jamono bi loolu daan am Abdourahmane moom ci boppam turam lañ daan tiitalee xale yi ci Europe bu ñuy jooy di leen noppiloo Abdourahmane vient te couper la tête tais-toi Abdourahmane bi ñëw fekk sa bopp bi mu mel ne rek benn épouvantail maanaam rek loo xam ne monstre boo xam ne ku ko dégg gis nga seytaane loolu ñu dugal ko ci bopp nit ñi ba mu tax ci seeni xol ñi xam ak ñi xamul yëpp ndax ñi xam ñi ngi dimbale loolu ci seeni dund muy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation xam-xam science nanguwu ko daf ko rus sax ñu di ko bind ñu gis nag ci ñun ci suñuy jamono ay lecteurs yi ay jàngkat yoo xam ne dañuy lire lu nekk seenu ñor ak seen xam-xam ak di ci xam ne muy def ay jeexit ci ñoom yii di leen sàkkaloo yii di leen fit sàkkaloo ci li ñu war a gëm man fekkee ku ñu xam ne benn professeur am monsieur Casanova boobu bi ñoon Mohamed et la fin du monde waxte yu doy waar mu ni Mohamed li tax désigné wuñ woon ku ko wuutu bi ñu fiy jóg dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira bu saa di taxaw yokkal xiyam maanaam bu adduna tukki booba la fi jógee xanaa moom jàng alxuraan li yàlla wax yàlla ci wax boo fi jógee nanga boo fi jógee te gannaaw nanga mu bari ba dee mu dal di gis nag yenn ci ay aay yi yenn li mu wax mu jéem a interpréter aay yooyu am na ni mu fàtte ndax moo ko lu alxuraan foo yu bari ay yónte yu rëy kayete bi benn italien li mu bind Washington Irving Tabari Molière Gustave Le Bon ñoo def
brogal naan xanaa déggoo bi may am ak yu dul ñoom ci orientaliste yi ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xam ne dara Voltaire yéen théâtre am boobu bind nga fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku marqué rek koo xam ne rey rek fanatique moo ne ci boppam ak bëgg ngóor boo seetee nga gis téere fi ñuy wax kan naa ngis di boobu yëngaloon ci jamono bi du dara yi mu doon wax amul solo jullit ñi ci mbokk ñoom ñoo ko defal propagande nga xam ñoo ko réel di ko garaawal tey lu mu wax rek yëpp bi ci alquran yëpp ñi jamonoon tam yonante bi dañ daan wax sa weer bi dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu kii dox laat day sañ ak ci ay dina la àndal ak ci li muy wax daf ko jàngi feneen daf koy dégg ak feneen ko koy waxal ak kii am jabar la boo xam ne dañ jabar nit ñi waxul dara lu bees waaye nag jullit ñi fi ñu juume dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam ndax curiosité boobu muy piqué pour dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam lan la l'islam tontu war nañ koo waroon moom lañu waroon a dañ ko laaj te daañu ko seq daañu ko yër te boobu bu ñu ko yëree dañ xamal nit ñi ñi xamul woon daañu xam lu bari waaye defuñu ko dañ ko gisee yàggal lañ ko gisee woon ne dafa dam xañu honneur jullit ñi dafa leen a yàq dafa yàq seen der lii kii dafa ñene war nañ koo yaar noonu moom lañ ko gisee woon ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na waaye nag dañu waroon a koppat yi dëgg di fuñu ko kon daal nga xam ne tribunal bi ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi nga xam ne dañuy bind ngir leeral nit ñi ngir xeex l'islam ragal bu ñu ko ragal dañuy def nag dañuy wan nit ñi dañ ne dana koo xeex wala dañ koo bañ déedéet dañ koo ragal te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko dañoo ragal l'islam loolu moo waral xeex bi yëpp ñu baal nag lenn ci borom xel yi waaye fii ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe ñu karañee ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def complexe ñi réere ñi te baat yooyu ko amul benn xaqiqa ñoom lañ ko def ci pexe yu bari yoo xam ne pour réere nit ñi ak ci loo leen ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa ci prophétie ak yi ci topp ak li nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li ñu tuddee léegi taqaddum ak tatawur ci suñu jamono mooy évolution bi ma waxoon léegi ak développement ak civilisation ak liberté liberté d'esprit ñu dem nag gëm ko lépp loo xam ne rek li ñu jàppee dëgg mooy li ñu waatewu jox mooy européen yi li ñu indi rek mooy li baax loolu daal dañ ñu fay ko dalal ko moom ko ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk xenum ànd ak li ñu ànd ak ci ay crimes yi ñuy commettre nañuy sàcce nañuy naxe nit nañu wëlbatee xelu nit nañuy jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faw ñu dugal ci bokki nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax xel bi gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek loolu mooy liberté parce que bu fekkee ne am nga la yooyu wala koy respecté wala ku lay digal rek nga ne nit ki dafa taat kon dama tardé kon damay tardé dama war a mel na ma neex bàyyi ma rek mel ni ko neex bàyyi moom du xalaat tamit du xalaat dara kon ñu def ci kono yooyu buñ seetee ne alquran jommal nga leen alquran leen jommal ndax science yi mu développé toujours lu mu découvrir rek gis ne alquran jiitu woon na ko ca alquran dikkul ngir jàngale science déedéet yàlla ba mu tàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si tàkkee ko xel la ko xamal ni muy dundee xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama asmaa kullaha ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si ñu malaayika yi kii laa fi wàcce mooy nit borom suuf si malaayika yi ne ko ñun ñi nga xam ne duñu mën duñu tuur deret duñu tàcc dañu lay jaawale ñu monsieur boole leneen ñoo gën a yëg ci kaw suuf mu xamal leen ne aadama tax moom suuf ndax sama kaw ak yi ma def ci kaw suuf aadama ci mën a waaw aadama mu mën a jiite mbindeef yi may ci benn nit nga xam ne ñooy yow amaana ci diin aadama moo xam ne ñuy dundee ci kaw suuf ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk du ngeen naan bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay du ngeen lakk mburu soxla wu leen yére kon du ngeen raax ay yére du ngeen wut ay jumtuwaay kon li ma def ci kaw suuf ci biir suuf si
ci ay kaw-kaw ñu gis samay xéewal yoo xam dañ ko war a xéewal sant ma bu ngeen ko xam malaaka xamul wurus ndax déew ba nga di ko takk xamul xaalis xamul jamaa xamul pétrole bañ ko jëriñoo xamul leen du ñuul lañ ko mën a liggéey def ci ay machine yooyu yëpp xamul électronique xamul électricité xamul ngelaw duñ ko mën a jëriñoo xamul ndox yooyu yëpp xamul ci dara suñu borom xamal ne inni ya'lamu ma la ta'lamuuna wa allama aadama al-asmaa'a kullaha suñu borom xamal aadama yooyu yëpp lu ci nekk bu ñu laajee mu daay koy lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire suñu borom war nañ ne ko aadama moo war a dëkk ci kaw suuf suuf kon nekk lu mel ne bato boo xam ne dafa teddee fii suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii tollu ñaata la ñaataa fii nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo da ba cifloo way gëm ci seen ngëm ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak kumpa rek doy na pour créer alam bi ñu gis maanaam lu dajante rek waaye bi leen tontu ne bala na mën a dem loolu dañu jàpp mbooloo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee buñ dikkee ñu dugal ko ci néeg bii indi si benn machine à taper mu nekk ci kaw di ci fo ba noonu tànkam di dëgg ci bouton yi mu tappe poème bu mat tëkk jub rafet condition yi poésie yëpp wala ñu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoo jamono ji il faut bi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecc rek nga xam ne day ko bu loolu amee ma soog a mën a xam ne adduna bi ak li ko wër buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko kon lu dajante la boobu boobaa bu golo googu wala wund woowu ñu jàpp mu fexe ba tàppee lu mel ne article wala téere wala poème bu loola amee ci dajante rek ndax xam ngeen ne boromam jàngul xamul amul xel bu fekkente ne ci waddama doy yi ñu def mën na liggéey lu mel noonu ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sub fa rek la maanaam dafa dajante ndax ñoom borom xam-xam yooyu bi ñu gis ko tabia maanaam muy nature bi ñu gis ne adduna dox na sax xam-xam di dox bu ci ak tuwa isaaq ñu kon mu dem ba dëkk bu nit na adduna fépp dafa am régal moo subra am na ay loi ay tànnul yoo xam ne ca la jaar te du dañ loolu dal koy tegtal ne kon am na beneen intelligence maanaam borom beneen xel mu kawe lépp moo xam ne moo organisé adduna bi yëpp kon nangoo tuddoo tout fa mais kon xalaat doomu aadama lu limité la ndax nit ki li muy wax li mu gisagul dong télé si quoi ak li mu xalaat béréb bi mu nekk ak li fi xew maa tam bari ci démb boo rek la ñu ci gis ñuy jaamu tardement ak ñu leen di ziare di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres fanatique bi foofu la mën a yem kon bu may fanatique gannaaw adduna bi fu fi nekk rek fanatique ga am nga ci yoo fanatique ma fanatique si yàlla kon naa fanatique si yàlla moo ëpp njëriñ ñu gis ne kon ñoom dem nañ ba xam ne lii gaa ñu doon di alxuraan ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis-gis yooyu rek bu loolu passé rek doo fi jëriñ dara alquran daal moo la yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna ñun noo wàcc alquran te noo koy garde ba faw kaamil bi na ko fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey kenn mënu cee yokk dara kenn mënu cee wàññi dara kon doomu aadama yi jullit ñi li ñu war a def ngir ñu gànnaay dañu jàng alquran lan na fardu kifaaya bu jullit ñëpp bàyyi woon toogoon bañ a jàngat alquran ñëpp am bàkkaar bu amee nag maanaam waxtu alquran la wax bu fekkente ne amatul kenn ku waxtu alquran ci kaw foofu nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax ter nañu ijji ba mën nañoo wàccee ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng doomu aadama yëpp jullit yi yëpp am bàkkaar yu mag kon xaw war nañ am ñu waxtu alquran seen biir nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li yàlla wax ak taaw moo mën a doon ñu gis ne alquran wax yàlla la kon demewul ni ko ñenn ak bi ñu taale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko ndax diine ak imaanu bil xayb bi mooy fondation bi gëm kumpa loo xamul ndax yàlla kenn gisu ko jibril bu daan wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi rek a ko daan gis kon nag boo bëggee rationaliser diine mais damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek moo ma dindi ko bokkatoo ci diine génnal jëm ci yeneen diine jëlul islam waaye yàlla ci boppam li mu sàkk lépp ci suuf si muy nit muy garab muy ndox
dafa séddale rawxaan ni mu séddalee wëtte gi nit ñi ak seen dugg la séddale rawxaaniyaat yi ci biir nit ñi alxuraan ëpp rawxaaniyaat ci kaw lu mu ci ba nga xam ne woon rek nit ñi seen diina wàññiku na ba ñuy àgg ci yamale alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré ñu dégg nit ku naan alxuraan digle ak tere ko tax a jóg waaye ku koy jàng ngir muslu wala nga di ko takk ngir muslu wala nga di ko jàng ngir ñaan wala di ñaanal nit ak texe du la jëm dara ñi nga xam ne code de la boo ko maxaloon naan ko wala nga takk ko te li la wax dëgg ko dina tee def accident gis nga kon ñooñu ñoom alxuraan gis nañ si lu dul ne rek moo code de la route te maanaam moo waxi doomu aadama yi li muy digle li muy tere digle na tere na rek kon yeneen loi yi la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko ci réew benn ngir na meelam wala ngir seeni tooñ benn xale rek bu daw alquran ci daara di jàng baa siin nii suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko keneen ci yeneen réew kon Sénégal war naa xam dara ci loolu Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am jàng nañu alquran yoo xam ne ñoom rek a koy jànge benn saam liggéey fii ba léegi fonk nañu alxuraan fonk koo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kan te duñ ci xool dara du ca mejj boo demee yàgg naa ci réewu arab yi wër naa ku nekk waaye gisuma ko fi ñu ko dal te mu raf na am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn moo tax l'islam Sénégal mu ci dañu bari dañ koy dégg ci yeneen réew waaye ñëwul Sénégal barke alxuraan ni ñuy def alxuraan ak ni ñu fonk gaa yi yàlla ñu ci nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beral du ko ñeneen waaw leer na waaye bis bu ñu ko bàyyee gis ko bis bu ñu bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral loxo bis bu ñu ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul secte la boo xam ne digli na terrain ñu am complexe ci kanam occidentaux yi ba lépp loo xam ne ni ñu leen ko doon reyee te ree jooju sa dugg bi ci ñoom dañu leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek lépp lu leen ñooñu di reewee ñu jéem koo dindi ci diine di naan du diine du nekkul ci diine gi dañ ko cee yokk dañ ko cee nii daa nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ab dof ak complexe alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama mooy leeral xol moo koy xëcc ba mu alxuraan ni mu lottale mbindee fii ci mën a indi lu niroog moom ni ma ko waxee woon léegi alxuraan dafa xot ci kumpa yëpp kumpay jamono kumpay espace maanaam kumpay pàkk ak kumpay bërëb kumpay li passé ak kumpay yu ñëwi maanaam al maadi ak al mustaqbal maanaam passé ak avenir kumpa yooyu yëpp alxuraan daf ko xotti teg fee lu ñu xamul woon ci yu matoon a am di ay kawteef yu jara yu taxam ne ragal yàlla nit yu taxam ne nit mën a waaru ba nit ak ci ngëmam foo xam ne si day mel ne dafa jàkkaarloog yàlla alxuraan dinu ko xam ne tamit lu paase woon fekki wuñu ko dinu xamal lii ñëwi ba ko taal di taxaw mu nekk ci biir alxuraan dinu xamal itam man kon ni mu xottee kumpa paase xottee fi kumpa mustaqbal maanaam avenir noonu tax xottee fi kumpa béréb ñu nekk ci béréb bi xam alxuraan xamal lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mënuñu koo xam yooyu yëpp alxuraan mu ne te nuriihimu aayaatinaa fil aafaaqi wa fii anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq suñu borom ne jàmm danaa leen wan samay kéemaan maa ngi koy tàmbalee ci seen bopp ci seen i jëmm nit si gis kawteef ci jëmmam gis ko ci asamaan gis ko ci suuf si wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yanzuruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun waaye nag xol bu gumbo ñu tax Moussa ko waxee ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettagul borom bët yu fettagul borom xol bu gumbaa ko raw borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku du waaru mukk ni ma waxee woon ne yej boobu nga xam ne amul bunt rek boo nee sotti ndax léppay bari si ko dem noonu la fi nga xam ne xolam di ko gumba noonu la mel mu xam ne kon suñu borom bu ne doomu aadama yi danaa leen wan samay kéemaan ci seen jëmm sax ñu gis ne yuuru doomu aadama rek ak milliards de cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci ñu nekk ci àdduna ndax boo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko yuuru doomu aadama ko liggéey xanaa loolu war na mën a yeeg doomu aadama te day la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aktara naas laa ya'lamuun bind suñu borom bind ci asamaan ci kaw kéef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit yàlla ak kàttanam ak xereñam ak na meelam moo raw bind gi mu bind nit ñi te nit rek mooy di gën a yéeme ci kooku waxuma la dara yuuram boobu waaye nga seet appareil yi yegg ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey meew rangooñ deret dëkk
ndox taflit ñanda xis lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoo borom ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar bët di gis li mu war a gis nopp di dégg li mu war a dégg xel di xalaat li mu war a xalaat loxo di jëf li mu war a jëf tànk noonu muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir yeneen nekk ci biir yeneen nekk ci seen gannaaw bi amul dara lu ci doomu aadama bi ci xool ba mu dee ko kéemaan waxuma la nga muy dajal ci kaw suuf ba yàlla yedd ko ne wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na su aw fi ma def lool ñu mën a tax ñu xam na ma def ko ci asamaan si def ko ci suuf si doomu aadama ñoom di ko romb ndey joor ak càmmooñ te duñ ci yëm mukk duñ ci xalaat waaye nee na de kataballaahu laa yaghlibanna ana wa rusulii inna allaaha qawiyyun aziiz suñu borom bind na ca lawhul mahfuus allo li nga xam ne lu ñu ci bind dootu ko far ne man maag sama yeneen ñooy not ba faw mooy walillaahi aqibatu l-umuur lu yàgg lu fexe bari ci kaw suuf lu jaam ñi bari fexe lu ñu mën a inventé lu ñu mën a yéeme nit ñi lu ñu mën a complexé dëggay nit ji rek bu keroog boobu xëy na gannaaw ñoo ngi waxtaane ñii ci jamono mën nañoo àgg ci loolu ko jamono bi mayee ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réer bindee fii ñu ngi doon yusfi'uuna nuurallaahi bi afwaahihim ñi nga xam ne dañuy jéem a tippiloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug alquran yuriiduuna liyutfi'uu nuurallaahi bi afwaahihim waaye wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun dañoo bëgg a ëf ba fay leeru yàlla ci seen i jëm yi waaye yàlla doy leeram yi bu ko ci indi dana ko matal sëpp bàyyi ko ba mu ko neexee rek mu toog ko fi jëme nee na fi ñi ko mer ñi mu naqari nañu dee lu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ci war a gemboo li mu war a gànnaaw ci jamono bu mel nii moo dina fexe xam diineem xam li mu bëgg ak li muy bañ xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defee bu ci jógee na fexe ba am sax wallaahi ragal yàlla waxoon naa ne ragal yàlla gi bokk rek bari xalaat ci kii maa ngi yàlla yi di dem ci béréb yi nga xam ne da nga koy déggee lu la delloo si indi la ci yàlla di siyaare bàmmeel yi di wéttali ko ñi nga xam ne dee nañu jóge nañ fi te amatuñu yenn pexe ñu nañu ko lapp nit ak keneen a lay sëq rek waaye yow say pexe jeex na fu la ñaanal ñaan nga fekk dafa rek bu la jeex dara amatoo loo xalaat nga di wéttali ko ñooñu di dem ci jàkk yi di dem di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom ñu di lay yee sa xol day gën a nooy di gën a set di gën a leer ngay gën a sa ngëm di gën a dëgët ngay gën a jege yàlla di gën a texe li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon na addunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolli ku wuñu lu dul jublu adduna dolli ku wuñu lu dul sori yàlla dolli ku wuñu lu dul jege safara dolli ku wuñu lu dul sori àjjana loolu mooy li am Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo am nañu ñu baax waaye réew yi yëpp réew yi islam yëpp mat nañoo am yu baax waaye ñun ñëpp ba ñu amee ñu baax ña leen gëmoon teg leen seen place déglu la ñuy wax ñuy naatal seeni xol di leen yar ci zahir ak baatin di leen waar ci lu toll ba du ñu fàtte yàlla ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp la tamit la leen suñu borom yamaleeg yeneen réew yi nga xam ne ñëpp ñu ci lislaam loolu moo waral da ngay seet doo xam ne réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna musiba di leen dal ñu muy dalee réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkk woon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem wala alak ko dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee bu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit ñu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñi baax ñi war maanatuñu leen déglootuñu leen
joxatul leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne li mel rek ñi ngay joxe sa bopp docteur boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbal mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bur añ doo añ bu la nee bur reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekkil sa du koy sax nga tekki ko te moroom jàng dara du jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma fa lim ma ci borom xam-xam bi li ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi ma mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam nga yow ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tërbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel na yeneen réew yi musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen daral loxo bokk na ci lii nit ñi di dañ li ñu tuddee ay suuf moo nam ay yoon am ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy di ngat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fii ñetti m yooyu ñu wax xam ma duñ fekkul woon trox yi réew mi daañu leen woon bu ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen te Ahmad Tijaan yi wala Alaaji Maalik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi ci Abdul Qaadir Jilaani wala Seex Saad bi wala ñeneen ñi duñ la faale kon nag ñooñu ay dof lañu yoo xam ne ñoo dëgëral lislaam bi ci réew mi ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiix yonent yi ñooy ñu yàlla yónni ci jaan moom li ñuy ñooy ñi nga xam ne tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi ni ma teg ci sama loxo tàggat ci leen yàlla tàggatal nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yeew sa jënte bi kenn du la faale jëfub yàlla la donc seen gëm wàññi koo la ñuy weddoo baatin seen gëm wàññi koo bi nga xam ne politique bu adduna waxuma politique bu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne lisaan ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak texe ba ñu gëm la loolu politique bu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na ngëm ko wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mësul def benn kawteef lu dul alquran fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a ndax dañoo bëgg a xam ne yàlla amul kàttan duñ ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ tukkee ci alquran taxal ñu tukki ci alquran dindi ko ba mu set wecc taxal lii bu mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu ji ku ñu yónni ci àdduna kon fi jógee beneen yonent dootu fi ñëw bi mu fi jógee nag tekkare bii nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi tekkare ba am na zaahir am baatin yaa ngi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiir ko wala nga gàtt ba burulu ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamul nit ku am baatin ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku bu ñu ko duñ fi jógee doonale ne ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir rek fi def sa baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àgg ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale de noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara dootu doonati dara diina nag l'islam diinay dund la diinay dee la lu tax diinay dund la amul jenn diine gi ci ñëw joo xam ne organisé na nit ñi la muy dund ci àdduna ba mat tuddi l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tuxóoliyaam maanaam ci ndawam diine ja gis tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine
yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon ñuy réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay dàtti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day diis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw ci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay bi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónnee ci beneen yonent mu yóbbu ko. Abdourahmane Dieng coupé la tête tais-toi Abdourahmane ngi ñëw dagg sa bopp bi mu mel ne que rek benn épouvantail maanaam lu rek loo xam ne moskal boo xam ne ku ko dégg gis nga seytaane loolu ñu dugal ko ci boppi nit ñi ba mu sax ci seen i xol ñi xam ak ñi xamul yépp ndax ñi xam ñi ngi dimbale loolu ci seen i mbind ñuy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation xam-xam science nanguwu ko daf ko rus sax ñu di ko bind ñu gis nag ci noonu ci suñuy jamono ay lecteurs ay jàngkat yoo xam ne dañuy lire lu nekk seenu ñor ak seen xam-xam ak du ci xàmmee muy def ay jeexit ci ñoom yi di leen sàgganloo yi di leen sikki sàkkaloo ci li ñu war a gëm buñ seetee ku ñu wax benn professeur nga monsieur Casanova boobu bindoon Mohammed et la fin du monde waxte yu doy waar mu ne Mohammed li tax désigné wuñ woon ku ko wuutu bi mu fiy jóg dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira bu saa di taxaw yombal xiyam maanaam bu addunay tukki booba la fiy jógee xanaa moom jàngul alxuraan li yàlla wax yonent bi sallallahu boo fi jógee nangam boo fi jógee sa gannaaw nangam mu bari ba dee mu dal di gis nag yenn ci ay aay yi weddi li mu wax mu jéem a interpréter aay yooyu am nag yi mu fàtte ndax moo ko lul alxuraan fot yu bari ay njumte yu rëy Cayetani benn italien li mu bind Washington Irving Savary Molière Gustave Le Bon loolu de Brueggelmann Karadevo bir may am ak ñu dul ñoom ci orientaliste yi ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xamee dara Voltaire ci ngeen théâtre am boobu bindoon daf yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku mar deret koo xam ne rey rek fanatique moo ne ci boppam ak bëgg nguur boo ko seetee nga gis téere ku ñuy wax Salman Rushdie boobu yëngaloon ci jamono bi du dara yi mu doon wax amul solo jullit ñi seen bopp ñoom ñoo ko defal propagande ndax ñoo ko réyal di ko garaawal te yi mu wax rek yëpp gi ci alxuraan yëpp ñi jamonoon ko yonent bi dañ daan wax sa wet bi dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu kii dof la day say ak kii ay jinne la àndal ak kii li muy wax daf ko jàngi feneen daf koy dégg ak keneen a ko koy waxal ak kii ab jabar la boo xam ne day jabar nit ñi waxul dara lu bees waaye nag jullit ñi fi ñu juume dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam ndax curiosité boobu muy piqué ku dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam lan la l'islam tontu war nañ ko waroon moom la ñu waroon dañ ko laaj te daañu ko seq daañu ko yër te boobu bu ñu ko yëree dañ xamal nit ñi xamul woon daañu xam lu bari waaye defuñu ko ni ñu ko gisee yàggal lañ ko gisee woon ne dafa dam suñu honneur yu jullit ñi dafa leen a yàq dafa yàq seen der lii kii dafa ñene war nañ koo yar noonu moom lañ ko gisee woon ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na waaye nag nañu waroon a comporter dëgg di fuñu ko kon gaa ñi nga xam ne tudd naa leen ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi ñi nga xam ne dañuy bind ngir réeral nit ñi ngir xeex l'islam ngir ragal buñ ko ragal dañuy def nag dañuy wan nit ñi rek ne dana koo xeex wala dañ koo bañ déedéet dañ koo ragal te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko dañoo ragal l'islam lool bu ëpp moo waral xeex bi yëpp ñu yóbbaale nag lenn ci borom xel yi woyof yi ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe ñu créé ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def complexe ñi réeral ñi te baat yooyu kat amul benn xaqiqa ñoom lañu continuer ci seen i pexe yu bari yoo xam ne pour réeral nit ñi ak sikkiloo leen ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa ci prophétie ak li ci topp ak li nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li ñu tuddee léegi taqaddum ak tasawur ci suñu jamono mooy évolution bi ma waxoon léegi ak développement ak
civilisation ak liberté d'esprit. ñu dem nag ba gëm ko lépp loo xam ne rek lu ñu jàppee dëgg mooy li ñu waa soowu jox mooy européen yi lu ñu indi rek mooy li baax loolu daal di nuyoo si ñu fay ko dalal ko moom ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk fi nun ànd ak li ñu ànd ci ay crimes yi ñuy commettre nañuy sàcce nañuy naxe nit nañuy walbatee xelu nit nañuy jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faw ñu dugal ci boppi nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax li gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek loolu mooy liberté parce que bu fekkee ne am nga looy roy wala koy respecté wala ku lay digal rek nga ne nit ki dafa tardé kon dama tardé kon damay tardé dama war a mel ne man na ma neex bàyyi ma rek mel ni ko neex bàyyi moom du xalaat ëllëg du xalaat dara kon ñu tax fi kono yooyu buñ seetee ne alxuraan jommal na leen alxuraan na leen jommal ndax science lu mu développé toujours lu mu découvrir rek gis ne alxuraan jiitu woon na ko ca alxuraan dikkul ngir jàngale science déedéet yàlla ba mu sàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si sàkkee ko xel la ko xamal ni muy dunde xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama lasmaa kullaha ba su borom wàccee aadama ci suuf si ne malaayika yi kii laa fi wàcce mooy nit borom suuf si malaayika yi ne ko ñun ñi nga xam ne du nu moy du nu tuur deret du nu sàcc dañu lay jaamu rek bu monsieur boole leneen noo gën a yey ci kaw suuf mu xamal leen ni leen aadama kat moom suuf ndax sama kaw def yi ma def ci kaw suuf aadama ci mën a waaru aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit nga xam ne ñooy yenu amaanatu diini aadama moo xam nañuy dunde ci kaw suuf ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk du ngeen naan bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay du ngeen lakk mburu soxlawu leen yére kon du ngeen ràbb ay yére du ngeen wut ay jumtuwaay kon li ma def ci kaw suuf ci biir suuf si ci ay kawteef mu di samay xéewal yoo xam dañ ko war a xéewaloo sant ma du ngeen ko xam malaaka xamul wurus ndax déewu ko dara di ko takk xamul xaalis xamul jamaa xamul pétrole ba di ko jëriñoo xamul nañ gu ñuul nam ko mën a liggéey ba def ci ay machine yooyu yëpp xamul électronique xamul électricité xamul ngelaw bu ñu ko mën a jëriñoo xamul ndox yooyu yëpp xamul ci dara suñu borom xamal leen inni ya'lamu ma la ta'lamuna wa allama aadama lasmaa kullaha suñu borom xamal aadama yooyu yëpp lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire suñu borom wan leen ne du fa aadama moo war a dëkk ci kaw suuf suuf kon nekk lu mel ne bato boo xam ne dafa teddee fii suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii mu toll ñaata lañu ñaataa fii nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo bëgg a sikkloo way gëm ci seen ngëm ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak sudfa rek doy na pour créer alam bii muy gis maanaam lu dajante rek waa ji leen tontu leen bala na mën a gëm loolu nanu jàpp bolo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee buñ dikkee ñu dugal ko ci néeg bii indi fi benn machine à taper mu yéeg ci kaw di ci fo ba noonu tànkam di dëggee ci bouton yi mu tappe poème bu mat tëkk jub conditions yi poésie yëpp wala mu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoo jamono ji ubbi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecc rek nga xam ne dañu ko bu loolu amee ma soog a mën a xam ne adduna bi ak yi ko wër buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko kon lu dajante la bu boobaa bu golo googu wala wund woowu ñu jàpp mu fexe ba tappe lu mel ne article wala téere wala poème bu loola amee ci dajante rek ndax xam ngeen ne boromam jàngul xamul amul xel bu fekkente ne ci waddam jooju ñu def mën na liggéey lu mel noonu ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sud fa rek la maanaam dafa dajante ndax ñoom borom xam-xam yooyu bi ñu gëstu tabia maanaam muy nature bi ñu gis ne adduna dox na sax xam-xam di dox bu ci ak suñu wax Isaac Newton mu dem ba découvrir na adduna bépp dafa am régal yu moo suivre am na ay loi ay qanun yoo xam ne ca la jaar te du lañ loolu dañ koy tekkal ne kon am na beneen intelligence maanaam beneen xel
mu kawe lépp moo xam ne moo organisé adduna bi yëpp kon nangootuñu tut fa mais kon xalaatu doomu aadama lu limité la ndax nit ci bi muy wax li mu gisaguñ dong ci lay sukk wax ak li mu xalaat béréb bi mu nekk ak li fi xew ma exemple bari ci démboo rek la fi nañ ci gis ñuy jaamu parlement ñi leen di ziare di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres fanatisme foofu la mën a yem kon bu may fanatique gannaaw adduna bépp ku fi nekk rek fanatique ga am nga ci loo fanatique ma fanatique ci yàlla kon naa fanatique ci yàlla moo ëpp njëriñ ni gis ne kon ñooñu dem nañ ba xam ne lii gaa ñu doon bind du alxuraan ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis yooyu rek bu loolu passé dootu jëriñ dara alxuraan daal mooy la yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuna nun noo wàcc alxuraan te noo koy garder ba faw kaamil bi na ko fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey kenn mënu cee yokk dara kenn mënu cee wàññi dara kon doomu aadama yi jullit ñi li ñu war a def ngir ñu gànnaayu nañu jàng alquran lan la fardu kifaaya bu jullit ñëpp bàyyi woon toogoon bañ a jàngati alquran ñëpp am bàkkaar bu amee nag maanaam wattu alquran la wax bu fekkente ne amatul kenn ku wattu alquran ci kaw suuf nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax fer nañu ijji ba mën nañoo wàccee ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng doomu aadama yëpp jullit ñëpp am bàkkaar yu mag kon faw war nañ am ñu wattu alquran ci seen biir nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li yàlla wax ak saa wu mën a doon ñu gis ne alquran wax yàlla la kon demewul na ni ko ñennat di misaale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko ndax diine al imaanu bil xayb bi mooy fondation bi gëm kumpa loo xamul ndax yàlla kenn gisu ko jibril bu daan wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi rek a ko daan gis dawul ko gis kon nag boo bëggee rationaliser diine ne damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek ma dindi ko bokkatoo ci diine génnal dem uti yeneen diine yu dul l'islam waaye yàlla ci boppam li mu sàkk lépp ci suuf si muy nit muy garab muy ndox dafa séddale rawxaani ni mu séddalee wërsëg gi nit ñi ak seen jub la séddale rawxaaniyaat yi ci biir yooyu alxuraan ne ëpp rawxaaniya ci kaw lu nekk ci ba nga xam ne kon rek nit ñi seen diine wàññiku na ba ñuy àgg ci yemale alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré ñu dégg nit ku naan alxuraan digle ak tere ko tax a jóg waaye ku koy jàng ngir muslu wala nga di ko takk ngir muslu wala nga di ko jàng ngir ñaan wala di ñaanal nit ak texe du la jëriñ dara ñi nga xam ne code de la route boo ko baxaloon naan ko wala nga takk ko te li mu la wax defuloo ko dina tee def accident gis ne kon ñoom alxuraan gis nañu fi lu dul ne rek mook code de la route yam cap maanaam mook waxi doomu aadama yi li muy digle li muy tere digle na tere na rek kon yeneen loi yi la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko ci réew benn ngirub nameelam wala ngir seeni tooñ benn xale rek bu dal alquran ci daara di jàng baa si miim suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew kon Sénégal war naa xam dara ci loolu Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am jàng nañu alquran yoo xam ne ñoom rek a koy jàng benn lislaam liggéey fii ba léegi fonk nañu alquran fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara du ca mejj boo demee yàgg naa ci réewu arab yi wër naa fu nekk waaye gisuma ko fi ñu ko mel ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari daan koy dégg ci yeneen réew waaye ñëwul Sénégal barke alquran ni ñuy def alquran ak ni ñu fonke gaa yi yàlla yi fi nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen waaw leer na waaye bis bu ñu ko bàyyee gis ko bis bu ñu bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral loxo bis bu ñu ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul texte la boo xam ne digle na tere la ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reexee te ree jooju kat dugg bi ci ñoom dañu leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek lépp lu leen ñooñu di reexee ñu jéem koo dindi ci diine ji naan du diine du nekkul ci diine ji dañ ko cee yokk dañ ko cee nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe alquran mooy dëgëral ngëmu doomu aadama mooy leeral xol moo koy xëcc ba mu alquran ni mu lottale mbindee fii ci mën a indi lu niroog moom ni ma ko waxee woon léegi alquran dafa xotti kumpa yépp kumpay jamono kumpay espace maanaam kumpay pàkk ak kumpay béréb
kumpa yi li passé ak kumpa yi li ñëwi maanaam al maadi ak al mustaqbal maanaam passé ak avenir kumpa yooyu yëpp alxuraan daf ko xotti tegtee lu nu xamul woon ci yu matoon a am di ay kawteef yu jara yu tax a mën a ragal yàlla nit yu tax a nit mën a waaru ba nit ak ci ngëmam foo xam ne si day mel ne dafa jàkkaarloog yàlla alxuraan dinu ko xamal te muy lu passé woon fekki wuñu ko dinu xamal lii ñëwi ba ba saa di taxaw mu nekk ci biir alxuraan dinu xamal itam maanaam kon ni mu xottee kumpa passé xotteeku kumpa mustaqbal maanaam avenir noonu la xottee kumpa béréb ñu nekk ci béréb bi xam alxuraan xamal nu lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mën nu koo xam yooyu yëpp alxuraan mu ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq suñu borom ne jaam ñi danaa leen wan samay kéemaan maa ngi koy tàmbale ci seen bopp ci seen i jëmm nit ki gis kaawteef ci jëmmam gis ko ci asamaan si gis ko ci suuf si wa ka ay min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa ma mu'riduna waaye nag xol bu gumba ni tax Moussa Ka waxee ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegul borom bët yu fettegul borom xol bu gumbaa ko raw borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku du waaru mukk ni ma waxe woon ne yegg boobu nga xam ne amul bunt rek boo cay sotti ndox léppay baras ci ko dem noonu la fi nga xam ne xolam dafa gumba noonu la mel mu xam ne kon suñu borom bu ne doomu aadama yi danaa leen wan samay kéemaan ci seen jëmm sax mu gis ne yuuru doomu aadama rek ak milliards yi cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci lu ne ci àdduna ndax loo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko yuuru doomu aadama ko liggéey xanaa loolu war na mën a yee doomu aadama te day la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nas walakin aksar nas la ya'lamuna bind li suñu borom bind ci asamaan ci kawteef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit yàlla ak kàttanam ak xerañam ak na meelam moo raw bind gi mu bind nit ñi te nit rek mooy li gën a yéeme ci kaw suuf waxuma la dara yuuram boobu waaye nga seet appareil yi daje ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey meew rangooñ deret dëkk ndox taflit ñandaxit lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoo moromam ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar bët di gis li mu war a jëf nopp di dégg li mu war a dégg xel di xalaat li mu war a xalaat loxo di jëf li mu war a jëf tànk noonu muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir yeneen nekkati ca biir yeneen nekkati ci seen gannaawati amul dara lu ci doomu aadama di xool ba mu dee ko kéemaan waxuma la nga yi muy dajeel ci kaw suuf ba yàlla yedd ko ne wa ka ay min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha mu'ridun bari na su kaawteef yu ma def lool yu mën a tax ñu xam ma def ko ci asamaan si def ko ci suuf si doomu aadama ñoom di ko romb ndey joor ak càmmooñ te duñ ci yéemu mukk duñ ci xalaat mukk waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz suñu borom bind na ca lawhul mahfuz alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far ne man maak sama yonent nooy not ba faw mooy walillahi aqibatu lumuri lu yàgg-yàgg lu pexe bari ci kaw suuf lu jaam ñi bari pexe lu ñu mën a inventé lu ñu mën a yéeme nit ñi lu ñu leen mën a complexé dëgg nit ji rek bu keroog bis boobu xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono mën nañoo àgg ci loolu bu ko jamono bi mayee gis ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindee fii yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkaloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug alquran yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafiruna dañoo bëgg a ëf ba fay leeru yàlla ci seen i jëm yi waaye yàlla day leeram gi mu fi indi dana ko matal sëkk bàyyi ko ba ba mu ko neexee rek mu soog ko fi jëlee nee na fi ñi ko mer ñi mu naqari nañu dee ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo li mu war a gànnaayoo ci jamono bu mel nii moo dina fexe xam diineem xam li mu bëgg ak li muy bañ xam li mu bëgg ci moom ak na mu koy defee bu ci jógee na fexe ba am taq wallahi ko ragal yàlla waxoon naa ne ragal yàlla gi boo ko tuddee da ngay bari xalaat ci kéemaane yàlla yi di dem ci béréb yi nga xam ne da nga fay dégge lu la delloo si indi la ci yàlla di siyaare bàmmeel yi di wéttali ko ñi nga xam ne dee nañu jóge nañ fi te amatuñu yenn pexe ñu ngi mel ne ku lap si ñi te keneen lay suq rek waaye yow say pexe jeex na ku la ñaanalul ñaan nga fekk la fa rek du la jëriñ dara amatoo looy xalaat nga di wéttali ko ñooñu di dem ci jàkk yi
di dem di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom ñu di lay yee sa xol day gën a nooy di gën a set di gën a leer ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër ngay gën a jege yàlla di gën a texe ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon na addunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu adduna dolliku wuñu lu dul sori yàlla dolliku wuñu lu dul jege safara dolliku wuñu lu dul sori àjjana loolu mooy li am Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo am nañu ñu baax waaye réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax waaye ñun ñëpp bañ amee ñu baax ña leen gëmoon teg leen seen place déglu la ñuy wax ñuy naatal seeni xol di leen yar ci zahir ak baatin di leen waar ci lu toll ba duñu fàtte yàlla ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp yam leneen suñu borom yamaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñi dul jullit ci mbiri àdduna musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne yi safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko dal di gis ne kon suñu borom mi waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñuy soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax ñi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekkil sa tubay sax nga tekki ko sa moroom jaam dara lu jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma fa ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal du ma ko wute yàlla ci kooku nga xam ne xam nga yoon yu ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tarbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ ci mu tuddee ay tuux moo nem ay yoon maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy diingat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon turuq yi réew mi daañu leen wal du ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murid ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdou Qadir Jilani wala Cheikh Saadi wala ñeneen duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi ndax li ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñu yàlla yónni ci jaam rom yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo tàggat bi leen yàlla tàggatal nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yeew ba nga ko jéem ko kenn du la faale defub yàlla la ba nga xam ne seen gëm wàññi koo dañuy weddoo baatin seen gëm wàññi koo ba nga xam ne politique gu adduna waxuma politique gu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne l'islam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique gu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na
ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mosul def benn kawteef lu dul alquran fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a nam dañoo bëgg a wax ne yàlla amul kàttan bu mu ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu seet wecc saxal lii ba mu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj bi ku ñu yónni ci àdduna ba mu fi jógee beneen yonent dootu fi ñëw bi mu fi jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret bi am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba burulu ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamewul nit ku am baatin ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku bi mu fi jógee doonale ne ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek fi def sa baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara diine nag l'islam diiney dund la diiney dee la lu tax diiney dund la amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki la muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine ja bi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi jàngale woon yi réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay datti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day diis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw wacci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónneeti beneen yonent mu yónni ko